ak Badara Diom maire de Djirnda ak Fodé Sadj imam Bawut Baye Senghor naibu imam Djirnda Ablaye Sadj ñii ñoo nekk ci bureau bi ak Badara Thiam ñii ñoo nekk ci bureau bi nga xam ne lépp lu ñuy liggéey ci Gandoul Baye Niass ñoo koy liggéey ñoo ñuy jottale xabaar yi ñu leen di ñaanal di leen di gërëm ak Omar Diom ak Mandela ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen di sant di ñaan groupe bi yàlla def ci barke te yàggal ko lool saxal ko gën koo yokk mu gën a yaatu te niñ ko buggee ci barke alquran ci barke Baye ci barke Babacar Thiam ñooy siyaare ak li tax ñu di ko siyaare asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu lañ leen jox 50 moo ci ne ñu di ko xeeb di sag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sànq rek lañ jógee woon fii léegi àgg kër ga rek ñu yéeg si pour indi teranga gi mu nekk saas ci ñun waaye mënoon nañu tasaaroo sax ma dem ñu soxla ma te duñ ma gis affaire bi ni ma koy gisee man yokkute la ndax lii mosutoon a am comme am na rek yokkute la te lu yokkuwul day wàññeeku kon lii yokkute la ci ñun ñu ngi cee sant yàlla ñi ñaan gën a jàppalante ndax lii xaajalewut gis ngeen ni mu demee waa jam yaa yokkete la ak ñeneen nag ñu ngi waxal ñoo xam ne sax nekkuñu fi loolu moo tax ma ne la yokkutale ci ñun yàlla nañu yàlla dimbale yàlla nañu yàlla dimbale te nañ ci yegoo rek insha allah liñ ci bëgg ñun ñëpp dinañ ko def waaw su ngeen ci tollu itam yéen nga xam ne yéen njiit yi rek ñu jëm cee xam dara rek def suñu wareef voilà salaamaaleykum wa rahmatullahi di sant yàlla aussi bi nga xamante ne moo ñu may tey kattan wér ak man-man pour ñu ñëw fekkee ci ziyaare bi muy ziyaare bu mag ci ñun di ziyaare suñu sëriñ di ziyaare suñu kilifa di ziyaare suñu àndandoo ci yàlla ndax Baye Babacar Thiam dafa def lu bëri ci ndaw ñi parce que chance bu mu am ñu bëri amuñu ko dafa dund ak mag ñi ba pare dund ak xale yi te aussi ñaari jamono yi yëpp a rafet parce que dafa dimbali mag ñi ànd ak ñoom mais ñëw aussi dimbali xale yi defar leen ba xale yi bëgg yàlla xale yi di dund yàlla ànd ak moom di dund yàlla dund bu rafet mu doon koo xamante ne aussi kilifa la kilifa diine boo xamante ne référence la ci Sénégal parce que mun nañu wax ne dëkk yi nga xamante ne ay dëkk taalibe la bëriwul fi nga xamante ne mun nga wax ne Baye Babacar Thiam toogul foofu tudd yàlla mun nga wax ne xëy na dëkk yi mujj gàmmu nii ñuy wax te xam naa ne bëriwul donc chance boobu moom la ko yàlla mayoon mu doon koo xamante ne béy na waar bi doon koo xamante ne dugg na fu nekk doon koo xamante ne indi na ay jaamu yàlla ay nit ñu ñëw gëm yàlla doon koo xamante ne dugal na ay nit ci tariqa Tijaan doon koo xamante ne dugal na ay nit ci faydu Maulana Cheikh Ibrahim kon liggéey boobu mu liggéey nag muy liggéey bu rafet liggéeyal yàlla boo xamante ne amul dayo ñu ngi koy ñaanal yàlla mu jot yool boobu yëpp yal na ko yàlla jotal ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk leeram mboolem li nga xamante ne ñaan na ko ndax daanul woon toog ci géew te ñaanul mais mboolem loo xamante ne ñaan na ko yal na continuer di wàcc ci Sénégal di wàcc ci anudam mais ñu ngi ñaan aussi lépp lu mu mébétoon ci famille am lépp ñu mu ñaanaloon taalibe yi yal na ko yàlla wàccee ci famille bi wàccee ko ci taalibe yi tey bésu mbégte lañ am ñëw bokkaat ak yéen parce que njaboot gi ñun ñëpp a ko bokk mun naa wax ne suñ cheikh mi suñu xarit la suñu lépp la ñoo bokk génération bokk nañu ay góoyu zikkar yu bëri yoo xamante ne man ak moom ñoo ko doon animé muy ci Foundiougne muy ci Dakar donc loolu nag suñ ñëwaatee fii jamono di dox ba ñu fekkantewaat yàlla def aussi njaboot bi yëpp toog sant yàlla rek lañ koy def
ñuy ñaan yàlla gën a dëgëral suñu diggante comme ni ko kilifa yi waxee ma dolli si ne li nga xamante ne moom la ñu wax sànq muy Gandoul Baye Niass kuréel la boo xamante ne kuréel bu yaatu la bu ëmb mboolem ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci Île du Saloum mais aussi weesu na foofu ndax képp ku cosaanoo Île du Saloum dem dëkk Dakar mbaa nga dëkk extérieur mbaa nga dëkk Mbour mbaa nga nekk Gambie ñoom ñëpp ci kuréel gi lañ bokk kon dafa ëmb lu yaatu te loolu aussi lu rafet la li tax mu rafet ndax fii ñu toog nii tudduñ dëkk mënoon nañ ñëw ne dëkk sangam moo joxe mais lii dëkk bu ñëwul mbaa dëkk bu yëgul ziyaara bi teewal nañ la fii tey dëkk bu indiwul addiya indil nañ la addiya donc loolu dara gënu ko rafet ndax Baye Babacar Thiam liggéey na ko donc dëkk boo xamante ne teewu fi rek am na loo xamante ne neexu ko kon Gandoul Baye bu ko teewalee dëgg cër boobu cër bu rafet la kon ngeen ñaanal yu yàlla gën ko yokk yàlla gën a yokk man-man bi yàlla ñu ngi ñaan yàlla dimbale leen def la leen ay mag mais yal na yàlla yokk gën leen def ay mag jàppale na leen mais yal na leen yàlla gën a jàppale dëgëral na leen mais yal na leen yàlla gën a dëgëral yal na leen yàlla jubbool ak taalibe yi yal na yàlla yëkkati leen yal na yàlla barkeel njaboot gi mag ñi ñu àndal nag vraiment maa ngi leen di ñaanal yàlla comme suñu papa Lang Lamine Thior Lang maam imam Baye Senghor ak ñi nga xamante ne ñuy xale yi ànd ak ñun vraiment ñu ngi ñaan yàlla may leen gudd fan yàlla dëgëral seen cër ba li nga xamante ne moom lañ yàgg di liggéey ci pays bi mu doon lu continuer loo xamante ne luy law la te yàgg nañ di seede boobu ay xale lañ gis leen ñu yëngatu kon buñ demee ba tey ñuy ànd ak ñoom di ñëwaat ci géew yu mel ni loolu ku gëm lu muy defe rek ku gëm lu mu nekk rek moo koy dund ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum mina sharri seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu xalifa bu Cheikh Babacar Thiam ak ay rakkam yëpp di leen ndokkeel ci bés bi di ñaan itam yal na yàlla barkeem des ci ñun ci barke ba yaa rabbi di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ne yéen a fi des itam yal na yàlla dimbali leen jàppale leen maa ngi wax itam ci turu Diamniadio ndax daayira bi ñoo ma yónni si ma ñëw jottali seen yóbbante rek ndax waroon nañu ëpp noonu sax mais xat-xat yi jamono moo ñu dab rek ak gàmmu gi ñu jógee ko moo tax ñenn ñi ñëpp nekk ci ay yite yooyu moo leen jàpp waaye ñu ngi ñaan yàlla bu déwénee yal nañu yàlla may ñu fekkee ko ñun ñëpp mu doon ak tal ci barke Baay yaa Rabbi di leen ndokkeel itam beneen yoon di leen ñaanal yàlla di sàkku itam ngeen ñaanal ñu ndax li ñu waroon a wax bari na waaye ñu yemale fii wax ji rek macha allah salaamaaleykum wa rahmatullah ndax li ñu wax fii moo gën a yëkkute la ci ñun ndax par daayira doon ñëw fii léegi nag par daayira ñëw nañ waaye boole nañ Gandoul Baye ñëpp ñëw fii ñu teewal ñëpp ci siyaare Babacar Thiam gi dañuy wax li ñu wax rek waaye wax ngeen lépp lu ngeen wax moom déglu nañ ko dégg nañ ko ànd nañ ci ñoom li wax daal lu gën daal mooy ñu ngi leen di siyaare ñu ngi sakku si ñaan di leen ñaanal yàlla guddal fan bi man ko yonent gi barke Seexu Tijaan te loolu Gandoul Baye nga xam ne mooy kuréel bi nga xam ne association bi nga xam ne moom moo jiite mbooleem dawaayir yi ci île bi Île du Saloum dëgg-dëgg loolu yokkute la waaye ñoo ngi ci ndokkeele suñ sëriñ Cheikh Baye Mbaye MC Niass ko ñaanal yàlla fa mu nekk ci Amérique yal yàlla xaar ko fa yàlla laq ko fa yàq àggul yàlla màngal ko fa koom wërsëgu yaata ba mu del si sin biir yàlla mën na loolu yal na ko yàlla def ay balaa ñuy sori rek ñoo ngi ñaan jàmm ci réew mi yal na yàlla def jàmm def stabilité ba yàlla yóbbu ñu ci élection yi jàmm am doon élection yoo xam ne yu ñuy def ci jàmm la yàlla mën na loolu yal na ko yàlla def ci délégation bi ñoo ngi nuyu bu baax monsieur le maire bu Djirnda mooy Badara Diom dëgg-dëgg ni mu ko waxee noonu la suñu wëlëre la kuñ xam la waaye ci liñ ko mas a xamee rek mas a soppeeku mooy bëgg yàlla waaye di tudd yàlla rek waaye moo boole koog te nag ne ci administration te yàqut ci dara
dëgg-dëgg kon kooku su teewee ñun niñ koy gërëmee nii noonu lañ xamee ne noonu la ko mboolem waay gàndul di gërëmee ñu ngi gërëm ci am macha allah moom it gis nañ taxawaayam ndax dañuy ñëw ci gàmm yi di ko gis waaw muy càmmale waaw Badara Thiam naka noonu ak imam Cheikh Baye Senghor nga xam ne ñoom ñëpp wala la Baye Babacar Thiam lañ waaye ñu ko xidmaal lañ taalibeem lañ Cheikh Abdoulaye Sadj ak mboolem président Thior ñëpp ñu ngi leen di gërëm di wax ne ci turu sëriñ bi ñoo ngi ñaan yàlla yal na groupe bi muy association bi yal na yàlla yokku ko yal na yàlla barkel ko ndax Baye nee na barke du jëmm waaye fépp fu mu teew rek wane kàttan yal na yàlla def ci barke. ziyaara nag li ci Baye wax rek doy na ndax al ziyaara ziyaada wa siyaada yàlla ziyaara di nga ci jëlee doole ko waaye di nga ci jógee doon sang kon ala kulli haali ñoo ngi wax ne yal na bu mu doon suñ mujj ak daje waaye yal na yàlla yokkuñu ci zahir yokkuñu ci baatin buñ génn saal bi mukk lu dut ne rek yëg nañ ne yokkute am na yàlla nangu na ziyaara bi loolu incha allah ñoo ngi ciy def tawasul ci barke Cheikh Babacar Thiam liggéey bu rëy bi mu liggéeyal Baay Ñas te saalihiin yi wax ko man sabatat wilayatu wajibat xidmatu képp koo xam ne wilaaya am sax na dafay jaadu nga xidmaal ko waaye nga ziyaara ko it kon ala kulli haali su ngeen ñëwee waaye gàndul Baay te la Baay jàngale woon la fardin bi jamihin wa jamihin bi fardin kenn ki ci mbooloo mi ci kenn ki tey bu dara amutoon lu dul gàndul Baay teewal na mboolem dawaayir yi ne ci gàndul kon loolu dëgg-dëgg yokkute la ñoo ngi sant yàlla bu baax kàndoo gi yal na yàlla saxal ko ndax alquran moo ñu ko jàngal waxtasimu bi hablillahi jamian kon nañ àndoo ndax àndoo bi mooy indi doole te faydu bi loolu rek moo ñu mën a dimbale ndax doole Cheikh Ibrahim li koy feeñal ci bitim réew ak ci réew mi mooy ñu bennoo taalib jullit ñi sax ci biir jullit ñi taalib Baay ñoo ci ëpp waaye nag ñàkk bennoo rek mooy waral néew doole gi yal na yàlla xiir ñu ci ñu bennoo suñ bennoo lépp luñ bëggee ci pays bi rek yal na yàlla xiir ñu ci ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax de ñaanal yàlla yal na yàlla yokku seen mbëggeel la nga bëgg ndax moom amut jeex na tàkk ci jëm Baay la Baay waxoon la rek dégg nga wasal abdu faanin laysa fii baqiyatu jàmm bi dafa jeex tàkk ku fi des mooy kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sax bu la neexee nga ne la ci gannaaw xel kooku loolu ñëpp xam nañ ko kon ala kulli haali Baay wax ne fa law sawrooni fi lxaqiqati lam yaraw si waa sax si ma abowin bi nattamataw buñ fa tawoon yonent bi ci xaqiqa carte yu si génnee sama jëma man Baay ci fay ndax amul sikki ne moom moo ko doon ni ñaa ngi dem ba Màkka moo tax mu ne wa lim la waa ayni yooma ayni Muhammadin sarasir woo fi haykalin waruwa waaw kon tey su demee ba naan la mbooti yonent bi moo royaat sama jëmm ji kon Baay moo doon yonent bi xaqiqatan waaye Baay Babacar rek dafa jeex ci moom ba far do ko kon suñ ko ziyaara rek Baay Ñas lañ ziyaar te loolu ñoo ngi leen ci bégal di wax ne duñ guddal ndax waxtu wi tënk nuñu daayira yaa ngi ñëw di ziyaara si waaye ala kulli haal ñoo ngi gërëm bu baax ne seen kàndoo ak Baay Babacar Thiam wax nañ ko ba waaye daayira bawut bi ñëwee ne ñoom ñoo sos ziyaara bi 1986 kon jigéen di wu leen kër gi jigéen di wu leen Baay Babacar Thiam waaye dëgg-dëgg mbokk ngeen waaye jël ngeen mbokk googu tege ko fële doxal taalibe kon dëgg-dëgg loolu lu baax dafa am solo boo ko defee ñëpp roy la ci dëgg-dëgg loolu ñoo ngi ciy gërëm gàndul ndax ba wut ci gàndul la bokk yéen ñaanal yàlla yéen na yàlla maye fan wu gudd ak wér yéen na yàlla ibbi wërsëg yi buntu wërsëg yi géej gi lañ yaakaar yéen na yàlla def ci barke yéen na yàlla neexal géej gi ba lépp lu ci njëriñ muy jën yeeg lépp yéen na yàlla génnee ko mu ñeel ñu waaye yan nañ buñ ko jaayee yan na jar yàlla mën na loolu yan ñu ko yàlla defal yan na yàlla faj suñu aju yëpp yu zahir ak yu baatin waaye seen njaboot gi nekk ci bitim réew it yan na yàlla màngal leen fa comme wërsëg gu yaatu ibbi leen ba ñu mën a ñëw investir ci gàndul ba dootu jël ñu dellooti sax yàlla mën na loolu yan nañu ko yàlla defal monsieur le maire ñu ngi koy gërëm yan na yàlla yaakaar bi askan wi am ci yow yan na yàlla gën koo dëggal te dëggal na ko ndax am nga 2e mandat waaye ñu ngi lay séntu fu gën a kawe foofu monsieur le ministre lañ bëgg a dégg ci yow te yan na yàlla defal la ko su ko defee rek ndamu gàndul yëpp la yan na yàlla defal la loolu ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla mën na loolu yan na ko yàlla ci barke Cheikh Babacar Thiam sëriñ ñu ngi amiin